la ta ñoŋ taaral ko nib ceebu mbaa tongal mu buñ gënali ma def béret jéema nos ay way yu sell ta ñoŋ taaral ko nib coobu mbaa tenqal ma buñ gënali dunduk sëriñ Sàmba diglul tey ma wax la ci lëf ku réere woon ko tegal sam xel ma wax la lile saalum la fenke ca naawil mbir ma kenn du ko lëm baayam ba tudde ko sañ maam Sàmba ceebu mile ma wax diggam ak sëriñ Tuubaa boroom jamono lim am ci sëñ Bàmba kum neexul nga topp file bu Bàmba daa wax da daa sëngee mu yëmmu ca kaw am mag mu ñëw ne ko sëñ maam Sàmba yaa sonale bu Bàmba dee wax nga def aw dënn xawwu ca kaw ba kenn du xam wax ji tee nga noppi def ku dali mu naa akon tee ma jéem koo def ba xam dana gën am bis sëriñ bi di wax mu cell nip kéwali sëriñ bi ne Sàmba daa nekkul fileem lu waral kàddoom gi dégguma am buur bi da caa dogali mu def béret mag ñi dar seen bopp xam ne sëriñ Masàmba lii mu saxoo Bàmba ko bëgge ni le ca daana wax yàlla na buur bi def ma bëgg sëriñ Tuubaa lu géttil Aboo Bakrin ta koy saxali ca am na bis Bàmba wax am mag mu fit wa dëgër jug naa ko sëñ Bàmba wax ji kenn da koo xamuli sëriñ bi ne sëñ Masàmbam candidat ñëwulam ñu maase déet mu yebal as ndaw mu dal sëriñ bi ne sëñ Masàmbam candidat ñëwulam ñu maase déet mu yebal as ndaw mu dal ko jëli mu ñëw ba toog ñépp toog sëñ Bàmba daa di waxaat Masàmba naa wax ji moo leer naññi fil xaqli sëñ Bàmba wan na ko bis yónneen ba xar kanamam ci penk teem jàkk jëhran nee ñu duy xësali ca am na néeg bopp sëriñ Tuubaa waxoon na ca bis ku dul sëriñ Sàmba ak Seex Ibra doo ca julli Seex Ibra Faal nee na woon nañ sant bam di xale bu doon mukallaf ku dul moom Bàmba doo ca jëli dundam nga cam su ko doon sàlloo xalam ak kañ du daj lu dul li ma daj moo tax ma far yamali ma dellu tëj way wi ndax saa xel mi moo taxawi ta xel mu gàk cam su koy gàgganti doo ko tali ta xel mu gàk cam su